jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk si rek si réew mi ak si bitim réew te ñuy siiwur tey nag ñoo ngi fii kër Baye Djily Mbacke borom léegi yaakaar naa ne nag gis ngeen màggal gi macha allah niñ ko paasee ba nga xamante ni tey moo nekk ci tàkkusaanu màggal gi macha allah ñuy topp gan yi ak kilifa gi yaakaar naa ne ñu war a waxtaan ak moom bu baax a baax a baax a baax ci wàccaayu màggal yi ak gan yi ak coono yi waaye coono yëpp yaakaar naa ne coono wu bànneex la. waaye ndox mi yëpp tamit ndoxu xéewal la parce que boo xoolee taxawaayu géej gi rek macha allah kon bu ndox mi baree Touba mën na ne macha allah wàcc nañ tey nag ñëw dalal ki nga xam ne mooy Baye Djily Mbacke borom léegi ngeen yàgg dégg macha allah suñu ay wëllëre yu bëree bëri di jaar ci turam ku ci mel ni Saa Touba ku ci mel ni Serigne Cissé ku ci mel ni Mbacke Faye ci seen tur yaakaar naa ne bëri na loo xamante ni dañ koy jàllale ci seen tur tey nag dañoo ñëw foq suñu mbaxana rek. parce que kenn du toog ak kilifa nag yëkkati sa mbaxana wala yëkkati sa kurus sang bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi doon ab siyaar bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ci teewaay bi ak ci mbégte mi muy bisu màggal gi di ñaan yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla ak santale yàlla gi ñuy santale yàlla sëriñ bi lépp rek mu nangu ko waaw tam doon tawfeex ñu jël lépp delloo ko ci moom daal ko addee sëriñ bi. waaw di am mbégte bu baax a baax di déglu fa seeni tontu laaj yëpp incha allah. naka màggal geeg coono yeeg ndox meeg gan yi. waaw loolu moom ak cant la. waaw ndax loolu laa wax mooy léegi boo xoolee am na année boo xam ne Covid bi la ñu wax mooy corona bi. te teewul mën nañ ne xëy na màggal googu sax bokk na ci yi gën a xumb. waaw su ab feebar bu ñu ne day lore. waaw teewut nit ñu màggal ci kon am ndox mu tëtat di wax. waaw kon ku mel noonu ak nit ñi tolluwaay day am lu mu gën a yokk jom ci nit ñi jamono lu mu tartar lu métti du am ndox mooy tax nit ñi di am kii ak def yow bu ñu doon dëkk ci biir ndox mi di ko màggalit bu soobee yàlla danañ ko def moom ni mu ko santaane waaw moo tax tawfeex la daal lépp daal tawfeex la ko yokkute la ndax sëriñ bi moo toll noonu moom loo man ren bu déwénee da ngay mën lu ko ëpp waaw jamono ji jafe-jafe jamono jeeg dëgëraay beeg yëpp du doon loo xam ne looy sentir wala looy def da ngay am mbégte xanaa loo yorul nga ci du def waaye talibé yi boobu diñ mel ci sëriñ bi ba nga koy xam nee naa ko yàlla nattu ngay màggal ñu ne ginnaaw suba la màggal wala ginnaawaat suba nga nekk circulation bi jógee dëkk bu sori di ñëw gan gu ñëw ku mën a doon war nga koo fonkaat boo ko jàppoon benn war nga koo jàppaat fukk waaw ndax coono bi mi kii def yëf day mën nag ne la kilifa yi sax war nañ bu jamono boobu tollee ñu génne leen bañ dem ñëwaat xam le nit ñi di dajak yooyu waaw waaye loolu sëriñ bi rek moo leen ko jaral lu metteeg coono buñ ci dund buñ ko ci dundeet boo déwén ñëwee suy gën a metteet dañ ko fay gën a jaarale waaw moo tax macha allah bala ñoo ñëw ci tur bi yaakaar naa ne c'est la première fois ñu jàkkaarloog jëmm ji boo doon présenté nit ñi Baye Djily Mbacke parce que yaakaar naa ne bokk nga ci ñaar yoo xamante ne ku ca bokk ndaanaan ngay doon waaye gaynde lay doon boo doon présenté Baye Djily mooy kan mu siñ kan. waaw loolu de Baye Djily benn ndongo la boo xam ne taalibe sëriñ bi rek jël léppam jox ko sëriñ bi rek waaw moom amul lenn lu ñuy xëcc wala lenn loo xam ne lu ñuy def di ko wane wala dara lépp ci taalibe lañ koy dox waaw nit sax ba la ñuy gën a mën a jëflante ak moom ci taalibe googu noonu moo ñuy marqué ci nit di ñu neex ci moom ci lañ koy jàppe waaye doxewuñ ne nii wala bokk fii wala nangam dañoo jël lépp daal jaay ko jënd ko taalibe kese waaye bu dee Baye Djily Mbacke waajur wu góor wi Serigne Cheikh Abi mu sëñ Abdou Mbar mu sëñ Balla Cor rek sëñ Touba waajuram wu jigéen soxna Abi sëñ Fall mu ne fi waajuram wu jigéen ki ko jur soxna Asu Cerno maam Cerno waaw bu dee sama waajur wu jigéen soxna Njaxat sëñ Abdou Laat waajuram wu jigéen it soxna Daba maam Cheikh Anta waaw nga xam ne da ngay bokk fépp daal mooy booy présenté wu fu la neex bu nit laajoon foo bokk rek bu la neexee nga ñetti mbir ba ñeent ba juróom ñëpp waaw Daaru Salaam waaw bu dee beneen côté bi sëñ Abdou Mbar waajuram bu jigéen soxna bu sëñ Njaay waajuram mook Cheikh Ibrahima ñoo bokk waajur soxna Soodu Jóob waaw moo tax da ngay bokk fépp daal moo war lépp nag bu amee ba am lu looy doxee bokk naa fii wala nangam lépp ak taali bi rek moo ñu ñor daal ci lañ nekk ci lañu kii ko defee bu ñu déggee jëmm ji bu ñu déggee tur bi ba gis jëmm ji yar bi ak dal bi loolu lan moo koy def ci doomu aadama adab bi waaw loolu ndimbalu sëriñ bi la waaw ak loo xam ne xam naa day am loo xam ne yarub suñu borom bu muy def ci nit la ak lu mu namm ci moom waaw waaye ndax nit ku ne day am jaar fa nga war a jaar ak lépp da nga bëgg am yéene waaye ñu lay kii muy doon ci yow daal loo xam ne ndimbalu sëriñ bi la dana bëgg-bëgg waaw loolu moom dañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax waaw ci loolu lañ nekk du lu ñu tirise ngir nit ñi wala nangam day lu naturel ci ñun loo xam ne ci lañ ngi doxee ci lañ léeg-léeg nit day dégg sax Baye Djily wala nangam bu la gisee sax dana nattale ba xam mooy kii wala déjà jëmm ji dañ ko doon dégg ci Serigne Cissé rawatina nag surtout Serigne Cissé borom tawfeex sa diggante ak moom bala maa ñëw si ñeneen. waaw moom sëñ Cissé moom tarka la moom sama waay la sama kii la ndeysaan
yàlla dogal yàgg na ñu àndoon yu bari bi ñu nekk ci liggéey bi muy yëngu yi cant yi ndeysaan ba noppi ab taawam bu góor it man la ko tuddee waaw nga loolu yàgg na waaw ak yeneen yoo xam ne muy jëmm ju baax nag ndeysaan ni mu mel ak bëgg gi ak yéene gi dama koy xam ci moom chaque jour moo ko xam ne lu mu dugg lu ma doon ci àdduna dana la ca laaj xalaat dana ci def nàngam waaw bu amee lu mu amit dana fi séene waaw nit ku baax la daal ko xool ne moom waaw loolu lépp jikkoy nit ku baax la te na ma ko xamoon bu yàgg ba tey gisuma ci moom ak soppi ko wala leneen waaw te loolu mooy nit te mooy àdduna te li mu nekkit gëm na ko te bëgg na ko te mu ngi ciy góorgóor di ci def kem kattanam waaw moo tax di ñaan yàlla taxawu ko ba fa mu ci bëgg a yegg yëpp rek yàlla kawal ko si njortam bu baax a baax incha allah rabbi incha allah macha allah keneen tamit wala ñeneen ñaar tamit damay dégg ñuy faral di wax sa jëmm lu bëree bëri wala sa tur muy Mbacke Faye ak Satou. waaw Mbacke tamit ndeysaan suñu bokkum taalibe man damay taalibe gi dama koy jiital ba képp ku ne ci yow la jébbul wala nangam sax du ma wax ne kii sama taalibe la sama mbokkum taalibe laa koy jàpp waaw moom noonu la demee Mbacke yaatu bañ moom it Mbacke Satou Ba mu jiite woon daayira bi nekk parcelle inte 10 ñoom Mbacke ak ñoom këll gi ñëpp moo leen indi ci man ñu jébbul ci man waaw ñoom muy lu yàgg nag kóllëre googu ñu ngi koy doxal ñu ngi koy def yooyu yëpp ñu àndoon ko ànd ci ak mbokki taalibe yi fa nekk yëpp di leen nuyuwaale Satou Ba mu nit ku baax te am kóllëre waaw te man itam loolu wax dëgg yàlla am li ñaan daal yàlla taxaw leen kàttanal leen ba ku ne yaa xam la nga bëgg tam gën ci yow yàlla na ko yàlla defal bu gënut ci yow di yàlla gënal ko ba mu gën mu def ko ci yow incha allah rabbi Touba dafa nekk dëkk boo xamante bi nii dëkk bu ñuy jariñoo la waaye du dëkk bu ñuy wàññikoo te màggal gi bari na ñoo xamante bi nii seeni mbir tàkk nañ fi ba faw waaye bari na fi ñoo xam ne seeni mbir fay nañ fi ba faw lan mooy waral jëfin wi yëkkatiku gi ak wàcceeku gi. waaw ci def lépp no yoon de mbir yu waxoon ak yenn bisi ni nga ciy defee ñu koy yokk boo ci defee safaañat noonu lay mel waaw léegi nit ki muy lu baax ak lu ma doon ca defin ba ak def jëm yàlla ak ca xol ba koy def mooy war a dañ naan saa boo defee ren te déwén gisoo ci yokkute xoolal sa bopp xam ne ki doon fay ma ngay fay na mu doon fayee la fa nekkoon ma nga fa waaw ci yow mi def nag yaay xool sa bopp ba xam defin wala na nga ko defee wala la ca rax safaan it noonu la mel moom li ko yàlla bañ dafa am ci bis yoo xam ne ak di bërëb yoo xam ne daf ñu fa taamoo jaamu yàlla donte nag moom amul fenn fu ko yàlla kii moom du ci bis léeg-léeg nga ñu ajjuma wala bisu gàmm wala nangam day bis yu ngëneel yoo xam ne ñu cay gën di taamu di ci jaamu yàlla waaye yàlla moom saa boo ca xasee ba ne mooy li may wax ne même bu doon weeru koor sax su ñëwee lañ ca war a soppi mooy bàyyi lekk bàyyi naan waaye jaamu yàlla gi la yàlla digal dala koo digal ci koor digal la ko tey du koor day dem bis yu ñuy sàkk yoo xam ne teewul yaa nga ca la nga doon def waaye da ngay dolli la nga doon def rek noonu lay demee. lan ngay wax taalibe yi ci kàddu gi nga xam ne sa maam moo ko waxoon ne nafsi wa diini suma ahli wal waladin wa maskani laka wa di atun abad. waaw ku tëdd ci de léppam day loo xam ne tey ji maam cay waxam lox ju mu wax jamono jooju saa buñ ci tollee da ngay jàpp ne àpp boobu ma ngay bëgg a jot mooy lépp daal li mu wax ne samay mbir dama ko jël def ko ne saro rabar buñu teg boo xam ne jamono jooju da koy taal jop fu ñu toll rek nga jàpp ne ci loolu lay noonu lay kii léegi mooy waral nag nit ñi ñàkk xam ñi ngi gis ñuy wax wala kii ñuy nattable ay mbiram wala di am luñ cay sikki sàkk wala na waaye boo ko xamee te doy loo ko bàyyee ko sa lépp xanaa loo xam ne da ko waxta app ba jur wala na nga waaye lépp lu mu diggee wala lépp lu mu wax da ngay xam ne rakkuli ajun danañ ci yegg waaw muy koo xam ne maanaam li may wax ne boo xoolee positif beeg jàpp gi ñi bokk ci moom sax daanaka war ma jaag nañ koy joxe ba ci njabootu boppam day des ci ñeneen ñi léegi nag li koy waral mooy sama classe gii ni ñu doxee ci bitti wala ni ñu jëflanteeg nit ñi image boobu la ñu gis ci yow jàpp ne yoon wi noonu lay doxee wala nangam ba mooy waral jàpp ga day des doyee nga wala ku ci nekk rek du ci moom dafa mat sëkk moom waaw waaye fexe nag képp koo xam ne laal nga ca muy ab taalibe koo ma doon yaa war a góorgóorlu ci sa bopp ba nga xamee tey jii fépp fu ñu la gisee di tudd sëñ bi wala nangam rek ak dolli ko la war a nekk waaye wurta nekk la loo xam ne luñ cay kii yëg def macha allah ba tey màggal bu ñëwee dañu gis ñooñu sax mën na ne duñu suñu ay mbokk parce que bu màggal ñëwee diingat bi day bari ci TikTok bi di bari ci YouTube bi di bari ci réseau mel ne am ñoo xam ne bu màggal ñëwee dañuy ngémbu rek taxaw ngir saboote naan sëñ bi du yàlla te yaakaar naa ne sëñ bi nee na rasulun karimin min karimin mukarramu ku fiitoo bil ahda wa san ba sirka mu mel ni teg na yónnante bi foo xamante bi nii sax ñiy wax yooyu xëy na daanaka dañoo xam. waaw comme ñuy dingat naan yàlla la ak du yàlla day am ci loo xam nit ñi tolluwaaye loolu lay wax benn mbokku tari bu ma wax naa ma ñi naan sëñ bi yàlla la dafa ëpp wala nangam mais leen day am ci loo xam ku ne sa tolluwaay ba nga toll ak fa ngay waxee yaa koy xam ndax la nga yëg ci moom ba tax nga cee kii waaye damay xool ci mag ñi ko toppoon ñu mel ne ay sëñ bay jaxate wala daal dina gis yéen yenn xeeti wax yoo xam ne
daanaka wax nañ ko wax ju gën a kawe jooju waaw yu mel noonu moo tax doo ñemee wax waaye ku ne nag da nga koy bàyyi tolluwaayam rek yow fexe nit ñi danañ wax xëy na ndax boo xoolee ba ci yenn nit yàlla yi tolluwaay yi ñu daan waxee da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax ju kawe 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 léegi da nga gis nit ñi ma war a ñii yëg-yëg ba du nga xam waaw léegi nit wax daal ne yàlla balaa def tàgguma waaw taxaw nga yàlla moom mooy yàlla li nga ay nag mooy li benn kilifa doo wax ne ku tedd luñ la wax ne mën na ko wala nangam da ngay laaj ba xam loolu ndax yàlla mën na ko ba ko yàlla mënee ndax mën na doon lu maye wala nangam waaw léegi boobaa nga xam ne luñ la wax rek mën na ko rek nga xam ne ndimbalu yàlla lay doon lu do ci moom waaye fu ñu ko takkale daal passé na ko moo tax ñu naan yàlla la ak du yàlla ku ci nekk la ngay wax yow la concerne waaye teewu daal ku ne na nga ko jàppee nga xam ko xamee ko noonu waaye mën daal maa gis moom yenn ci mag yi li ñuy wax waaw gis naa bi sëñ Bay Jaxate bi ñu wax naan yàlla nga juy nuru nit waaw nga yu mel noonu ci ay mag dañ ci réer jàng mel noo xam ne ñeneen ñi nag moom àdduna ñu doxal seeni mbir la ñu bëgg bu leen def lii bu leen gëm di waaye kaay leen gëm ma waaw léegi nag doxal lu mu nuru daal waaye bu dañ fexe ba nit mën a def ak nit mën a wax ba mu yàq suñu pas-pas waaw nañ nekk ci liñ nekk gën a jàpp sëriñ bi bañ koo yemaleeg dara bu ñu ko defee daal njariñ kese lay doon waaw ndax moom léppam mën na léppam waaw te fexe nag ba li ñaan buñ mujjee poussé bi mu réer ci ñun waaye gën a fonkaat sëriñ bi jàpp ko képp koo xam ne nee nga bu sëñ bi nekkoon ma liggéeyal ko ma jàpp ak njabootam nekk waaw fexeel jàpp ca loola déglu ndigal def yëpp man de li ma gëm mooy saa bu ma bokkee ci mbir muy association lu mën a doon sarte yeñ teg ne nii lay doxe maa nga ca su ma demee ba nga xam ne mënumaa jëfandikoo sarte ma génn ca waaye bëgg a nekk taalibe doo diglu ndigalu sëñ bi bu sëñ bu waxee nga lee kenn xamul lu doon waaw bala ñoo jeexal aussi tamit màggal ñu bëri dañ ne ñii dañ koy dàkk bu nee suba la ñi dàkk bu nee suba la ci bëccëg gi ñuy jàpp ko la suur si ci bëccëg bi kenn ku ci nekk yool ba ngay gën a yaakaar ne fa la nekkee rek ngay jàpp loolu lan ngay ñaaxaat nit ñi ak màggal gi aussi tamit bis yëpp a baax waaye am na ci mag ñoo xamante ne am na bis bu ñu koy natt wala heure bu ñu koy natt ci période màggal nañ ne bis bi ëpp ndax sëñ bi dafa woote nañu santale ko yàlla léegi nag ñi am yéene ba ci safar gi sax des fois nit ñi di nga safar gi nangam ak nangam waaye bis bi dañ koy santale yàlla waaye safar gi moom la ñuy sant waaw loolu la suñ ko jàngatee noonu rek mu oyof ndax ni ngi am yéene asal sa nim saxe ci xol nga mën koo génne jël di ko ci def te jëmmi yàlla tax te kenn laaj lu kenn forcé wu la ca kon xam ne daa am loo bëgg loo xam ne ngay def bëgg-bëgg moo koy waral waaye comme woote ñu santale ko yàlla la wax ginaar ba ci gileem nga gis nit ñi lu ci nekk rek xanaa loo yorul waaye loo yor rek fas ngeen ko cee def bëgg-bëgg boobu nag la ñuy waaye nit ñi ñàkk xam des fois wala ku nekk yaay xam it sa tolluwaay ndax ku moom sa alal moom yaay xool noo koy jëfandikoo waaw di ñaan daal mu gën ñoo dimbalil boppam gën ñoo wan yoon wi rek waaw loolu rek dañuy jàng macha allah bala ngaa tàggoo aussi tamit lan ngay dénkaat jeunesse su Sénégal ak ndaw yi nga xamante bi nii macha allah dëkk bi xaw naa doy waar parce que jaaxil bi dafa bëri lool muy réer ci wàllu jamono jii ñu toll respect bi dañ xam nga yar amatul ak yeneen ak yeneen lan nga leen di dénk. waaw loolu moom xam nga maanaam àdduna nit boo dee ndaw da ngay góorgóorlu dem étape da ngay mel luy tabax mbir tàmbalee ci benn jëm ci kaw li leen sonal ba indi yooyu yëpp mooy teel a teg sa bopp foo xam ne yéggoo fa di bëgg benn responsabilité boo xam ne yenn yi ko wax mu ne may dimbali samay waajur damay dimbali nangam waaye fexe njëkk boo tàmbalee mooy tabax bi mooy fexe di sàkk lu leew mën a fexe lu ci nekk bul xool ne misaal gendarme baa nga fee wala ku lay tere wala nangam da ngay jàpp ne saa boo wéetee suñ borom mi ngi lay gis waaw fexe di lekk lu lew di ko jëfandikoo loo am mu néew mu bëri nga xam ne yàlla daa bind tollalewut waaw kii day am fukk kii am juróom kii dana xëy suba ba ngoon nekk ku mag ëpp doole ñaari yoon foog mu yéen ay saako wala nangam soo ko mën a am lu dépassoo nga mën a xëy yow mën a dem hôtel fanaan fa fay ay 100 nangam mille xam nga yàlla moo ko tollalewut waaw ñëpp mënuñu marché tollale noonu la mel ku ci nekk nag boo jàppee nga xool ñi nga tane yow bañ a xool ñi la tane saa boo ci nekkee rek di tabax di dem bañ a yàkkamti si àdduna wala ku leen lu war a ñëw day ñëw waaw léegi def jub boole ci jaamu yàlla di ci góorgóorlu waaw ndax am na loo xam ne waaye mën a wax ay caaxaan la da nga cay góorgóorlu doo xam ba xam nag yàlla ma ngay nangu wala nangu ay sabab la jëfe ndigal yi jéem a bàyyi tere yi saa boo ko defee rek ala ku leen yëf yi day dem ci yoon ci ngay mën a nag tàmbali di dimbali say waajur def yeneen étape boobu muy tabax waaye saa boo jëmee ci waneen yoon yi moom da ngay dem ba fa ngay wàññi ko day fekk mu wees waaw moo tax di ñaan yàlla daal jubalal ñu boppam ñu gën di góorgóorlu sax ci ak taalibe waaw fonk waajur yi mooy li sëñ bi waxoon rek ndaw ñi weg mag ñi yërëm ndaw ñi waaw buñ ci saxee daal mooy am njàngaleem lépp wallahi bu ci Sénégal saxoon jëfe ko ak àdduna sépp njëriñ kese lay doon waaw ndax lépp ci seenum ñàkk jàng mooy toll noonu waaye lépp génnul ci alxuraan ak sunna waaye léegi li ñu wax naa ay sut nangam fii moo gën a gaaw lépp am njàngaleem day am lu leer loo xam ne sam njàng du fa yegg ñi liñ bëgg nga ne leen jant baa ngi nii li nga xam nga leen koy jaare faneen ñu koy jàng te lëlee ndimbal lay doon loo xam ne pour bëgg ñu mën koo dégg ñoom mën a oyof ci ñoom
di ñaan daal yàlla taxawuñu kàttan ñu bu baax a baax a baax mottali lépp incha allah. sa relation tamit ak yaa Oustaz. comme màggal gi ñu waxtaan ci màggal gi rek waaw macha allah ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax a baax di ko béggee yaakaar naa ne comme ni mu ko waxee noonu la ko seexul xadim waxee muy waj al saqirana yu waaxirul kabir waj al kabirana yu inu li saqir dem ba ci biir mun naa waj al xulóobana ala tawaddudi bila tanasuin wala taxasudi macha allah ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax bàyyi ji li nga xam ne tur bi lañ doon dégg waaye toog na noog jëmm ji macha allah gis nañ adab bi bu baax a baax mat na sëkk ñu lay ñaanal rek yàlla na nga fi yàggul lool bu baax a baax a baax te wér barke Cheikhul Khadim mbokk yi di leen jox di daje ba beneen incha allah. man xanaa ak di rafetlu tamit liggéeyu état bu bees bi ci dëkk bi rek ndax taxawaay bi rafet na lool macha allah boo xoolee nit ñi ma damay jàpp ne seen bëgg sëriñ bi wala bëgg dëkk bi daa des ndax ay nit bu ñuy liggéey ngeen war leen ci accompagner politique bu jotee ñu politique. waaye bu dente ne loo xam ne defar dafa ànd li ko liggéey dama gis benn système ci waa Pastef mooy lu dem di ngacc yi canal wala nangam def ko ngir jëmmi Pastef dana leen sëriñ bee tax ñu koy def ndax soo xoolee yeneen région yaa ngi fi gisoo fu ñu ko fa defee daanaka waaye loolu bëgg-bëgg boobu pas-pas boobu politique jeexee war nañoo jàpp gën a sàmmaat war may dëkk bi bàyyi canal yi ñu tëj lu mat 43 kii forage 43 forage nekk nga ne ndox day manqué ci dëkk bi tëj ko ngir ndox mooy jaay bu dente ne loolu dëgg la daal na ci yoon def li ci war ñu xool ñiy tëj canal ñu teg leen ci yoon ñu bañ koo defati ñiy liggéey ñu encouragé leen jéem a ànd ak ñoom ci liggéey ba loo xam ne bu sëñ bi joxe woon ndigal ne ñu dem futteeku dem defi ko ñu def ko bu gouvernement ñëwee nag état donte defu ko ngir tarixa bi wala tarixa bale waaye dafa def xam ne sénégalais Touba ay population la ci biir Sénégal bokk ci biir dëkk bi ni ñu war a defee Dakar ba ko def feneen ñu defe ko fa ñu ñëw di sabablu di góorgóorlu kafar fee kafar fële ñëpp dañu war a encouragé loolu xool li baax bu doonte ne d'accord naa kii jël di jabulise di génneem ndox mu doon loo xam ne da nga koo def ngir mooy signalé ko ngir fu ñu defarutoon ñu mën koo defaraat waaw waaye bu dee comme ni ñu koy defee nag mu taw léegi fu mu mën a doon bu tawee léegi bala ñuy tijji canal yi dana taa comprendre nga dañuy ñuy góorgóorlu fi ñu defaragoon moom macha allah côté yi nga xam ne moo ëppoon ndox mi ngi jàll yeneen yi gi des amugati canal bu tawee nga xaar danañ ko manq waaw la gi des am réew kenn mu ko tabax ci benn at danañ góorgóorlu teg fexe at mu ñëw boo xoolee daaw damaa dégg ministre bi daal ne nawet bi du suñ nawet yëpp ku ne xam ne nawet suñu borom la waaye waxee déggin la laaj waaw day waxee ne nawet bee li leen fekk waa dinañ góorgóorlu te boo xoolee étape boobu ak liñ tegaat ndox maa ngi dem di jàll waaw nit ñi daal nañ góorgóorlu Touba moom ñu fexe génn ko ci affaire yi caaxaan yooyu ñu nekk ak yooyu waaw ndax ñii daal ma gis bu leen jàppalee danañ dem waaw dëkk bi nag xëy na mën naa mu metti waaye dama yaakaar ne su jub amee rek jub moom bu amee fokk dëng-dëng yi xaw a waaw ñaan yàlla mottali lépp daal yéen di leen sant bu baax a baax di ñaan yàlla site bi yàlla teg ci loxo waaw mu bokk ci mu dem ba nekk ay télévision ngeen am seen yëfi bopp yéen yàlla taxawu leen kattanal leen mottali lépp bu soobee yàlla incha allah. macha allah mi ngi noonu Baye Djily Mbacke borom léegi leen dalaloon mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Fekke TV ak Gaston Production mbokk yi jërë ngeen jëf.